dañu ko wax ci suba ba léegi ne fête de la musique moom moo ko waral tey jii nag dafa am lu spécial ndax fête de la musique en 1982 la ko Jacques Lang initié mu doon ministre de la culture fële ca France boobaak léegi ñu ngi koy célébrer ci façon bu ne ci àdduna bi tey jii nag ñuy am mbégte di recevoir koo xamante ne bu ñu def fête de la musique yoon la mu toog fii muy Ngoné nuyu naa la. maa ngi lay fay Kebs. di kontaan ci sa ñëw. maa leen gën a kontaan suba teel bi c'était pas trop dur. yow non ça va. alors fête de la musique la ñu wax Ngoné mais ren ji dañu gis ni da ngeen daan faral di organiser li nga xamante ne moom moo di Prince Art mais ren gis nañu ne organiser wuñu dinañ ko def un peu plus tard fii sax wane ko ci télé bi mais lan moo waral loolu. Bon li waral loolu c'est surtout appelu Layène yi donc comme TFM dafa xaw a nekk un peu côté Almadies et je pense que quand même événement bu mag a mag la boo xam ne c'est national. loolu moo waral ñu sursoir ñun li ñu waroon a organiser kii pour mën ko def après. donc loolu rek moom mooy raison bi. moom mooy raison bi. dëgg la Bijou. man en fait lu ma bëggoon xam mooy puisque fête de la musique sénégalaise fan la toll actuellement parce que bu ñu dee xool affaire piraterie sonal na leen trop donc musique sénégalaise bu doon dañ koy noter fi mu toll nii fan lañ mën a wax ni fa la toll. man je pense que buñ ko doon noté man ñaari note laa koy jox donc dama koy jox note boo xam ne que ne c'est du point de vue économique ak jox note boo xam ne que ne du point de vue créatif parce que boo jëlee économie du point de vue économique c'est vrai que ne ça va très très mal parce que il y a beaucoup de choses au-delà même de la piraterie il y a plein de choses yoo xam ne que ne des na yu ñu war a def surtout côté disons juridique bi parce que c'est vrai que ne loi bi voté nañ ko depuis janvier 2008 mais il reste la création de la nouvelle société de gestion collective mais du point de vue créatif quand même sunu acteurs culturels yi dañu xarañ macha allah Sénégal moom côté création on a beaucoup de talent maintenant nag talent moom c'est vrai que ne boo ko amee te amoo moyen pour wane ko dafay xaw a metti quoi donc situation bi daal mi ngi noonu situation bi mi ngi noonu defal nañu li nga xamante ne ci tënk mooy rek fi musique sénégalaise toll wante yow am na benn gëstu boo xam ne demoon nga defi ko lépp rek ci fête de la musique dañ koy seetaani après ñëwaat ci plateau bi continuer waxtaan bi ak ki nga xamante ne mooy Ngoné suñu invité tey ñu dem xooli élément bi ñëwaat. at mu jot ci bésu 21 juin àdduna bi yëpp ay àndandoo di màggal musique fête de la musique nag turam siiw na siiw bi nga xamante ne ni soo ko déggee da ngay yaakaar ni am na ay siècle wante bi ñu ko créé yàggul dara en 1982 Jacques Lang mi nga xamante ne moo nekkoon ministre de la culture bu France dafa waxoon Maurice Fleuret mi doonoon directeur de la musique et de la danse mu xalaat ci lépp lu mën a suqali musique booba temps France 5 millions ci ay nit ñoo ngi doon def musique ci la Maurice Fleuret joxe idée wu fête de la musique kale ko ci datu 21 juin bi nga xam ne solstice d'été bi fa lay tàmbalee mu doon bés boo xam ne journée yi dañuy gën a gudd fête bi di gën a neex fête de la musique nag di law ci àdduna bi yëpp boo demee États-Unis d'Amérique wala Australie wala sax Japon nit yi 21 juin bu jot dañuy génn ci mbedd bi di fecc ak di woy Sénégal nag desul ginnaaw ci wàllu màggal musique waaye dëkk teranga bi bu feetee musique rek war na koo feete li ko waral mooy Sénégal bëri na ñoo xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllu musique ku ci mel ni Ismaïla Lo naam xam nañu ko sax ci cinéma wante ci musique lañu ko gën a ràññee Ismaïla Lo bokk na ci ñi nga xam ne ñoo gën a fësal musique sénégalaise ci àdduna bi ndax dem na ba signé Barclay ak ñoom sax la génne juróom-benneelu albumam. Non, c'est pas toi que je pensais à Ismaïla Lo. D'accord. Bonsoir Paris. mën woyam taxoon na en 1996 ñu tabb ko artiste bi gën a màgg ci Afrique sowu jant jagleel nañu ko tamit clip vidéo bi dàq ci Kora Awards bu at moomu. ba tey ci wàllu woowu mën nañoo wax ci ki nga xam ne mooy Baaba Maal ci diggante 1998 ak 2009 Baaba Maal génnee na ci fukki album ak juróom-ñett ràññee nañu ko lool ci way ci kàllaama alpulaar waaye fële ca tugal xamante gu mu xamante woon ak Peter Gabriel moo taxoon ñu ràññee ko ba mu mën a def première partie concertu Carlos Santana mi nga xam ne bu ñu waxee turam rek xel yépp dem ci guitare fële ca stade Wembley en 1996. bu ñuy wax ci artistes yu mag yi di représenter Sénégal ci àdduna bi yépp kenn mënu la bañ a wax ci Youssou Ndour ginnaaw disque d'or bu mu amoon ak 7 Seconds di woy bu mu defoon ak Néné Chéri Youssou Ndour nekkoon na meilleur artiste africain en 1996.
en 2005 amoon na Grammy Awards bu album bi dàq ci musique du monde ak album bi mu duppee Égypte. C'est trop calme. Bon, j'essaie d'être dans une salle avec des milliers de personnes quand on les reçoit. En 2012 université bu màgg boobu di Yale nekk ca réewum Amérique def na ko docteur honoris causa. ci wàllu musique ba tey Youssou Ndour liggéey na ak Peter Gabriel Paul Frédéric Simon Manu Dibango ak ñeneen ak ñeneen te rax ci dolli moom dong mooy doomu Sénégal bu tëgg Bercy ca Paris. Youssou Ndour Baaba Maal ak Ismaël Lô doon ñenn ci mag ñi nga xam ne ci ñu gën a ràññee ci musique sénégalaise lañu bokk wante xale yi kenn demul ñu des ku ci mel ni Carlou D dafa fël ak musique di style boo xam ne moom rek moo ko am te muy musique bu neex loolu waa Tugal ginnaaw waa Sénégal Pape Diouf tamit toj na lépp ak kas-kas bi nga xam ne soo ko dégloo yaakaar ni lu bees la ba tax na laajte fu ñuy tase rek moo ciy des. musique sénégalaise jigéen ñi kenn du dem bàyyi leen ginnaaw ku ci mel ni Coumba Gawlo Seck taxawal na fu ne Sénégal ak patapata te boobu ba léegi wàññiwul dara ci loxoom wala boog baatam. The queen of Mbalak herself, Viviane Ndo. Viviane Chidid tamit doo lim artiste sénégalaise yi te boolewoo ko ci rawatina fi mu toll nii nga xam ne ci carrière internationale la jëm Viviane Coumba Gawlo Pape Diouf wala sax Carlou D naam ci ñi gën a fees ci musique sénégalaise la ñu bokk sax waaye saa yu ñu yeewoo am talent yu bees. loolu suñu ko waxee suñu xel dafay dem ci Aïda Samb Adiouza Wally Seck wala boog waa Takeifa xanaa ñu ñaanal leen rek même carrière que Youssou Ndour Baaba Maal wala Ismaël Lô. mu nekk gëstu bu yaatu boo xamante ne tënk na li nga xam ne moom moo di histoire musique sénégalaise bi. dëgg la Kebs biñ ko doon def sax choix bi c'était très difficile parce que boo dee xool Sénégal bëri na talent boo xamante ne dama doon toog ne naa wax ci kii déedéet naa wax ci keneen kii du coup je me suis dit il fallait vraiment faire un choix donc ñu def benn choix mais taxul tamit ñi nga xam ne limuñu leen ba tey ñoom ñi ngi nekk ay artistes talentueux voilà ils n'ont pas démérité mais il fallait faire un choix et puis je pense comme ni ko Ngoné waxee Sénégal moom bu dee côté création côté musique rek kenn duñu bàyyi ginnaaw daal. Ngoné naka nga jàngatee élément bi. élément bu may rafetlu la parce que man ci sama gis-gis tënk na affaire bi ba mu baax parce que munoo def musique lim ko to limoo Youssou Ndour Ismaël Lô ak vraiment Baaba Maal parce que c'est des artistes yoo xam ne que ne ñoom ñoo représenté dignement Sénégal à l'étranger donc aussi ak passage bi nga def si ay Coumba Gawlo ak ñeneen ñi plus kii les nouvelles révélations donc je pense que tënk na ko tënk bu am solo. tënk na ko Joséphine laataa ngay àddu rek dafa am Thione Ballago Seck gisuma ko ci te Thione daanaan la tamit ñu ngi koy nuyuwaale di wax rek ni moom ténor yi la bokk aussi. tout à l'heure Ngoné bi nga waxee da nga wax ci wàllu économie wax tamit ne ci wàllu créativité da nga leen di noter mais justement parlant de créativité est-ce que xawul essouffler tuuti musique bi ces derniers temps bien vrai que artistes yu bees yi léegi dañuy gis ni ñuy jaxasee seeni musique ak yenn musique yi xew ci yeneen dëkk yi pour apporter plus d'originalité mais dañu xaw gëj a gis les grands concerts avec les grands ténors est-ce que xawuñu essouffler tuuti wala dañu bëgg tuuti may génération bu bees bi ñoom tam ñu wane seen bopp. man amuma ci jàngat boobu parce que je me dis que ne peut-être jamono la parce que il faut que aussi ñuy xam ne ni que ne dafay am moment yoo xam ne ni day am saturation ci liggéey et que bu amee saturation avec le temps bi moom mooy wax que ne lii dafa doy léegi ñi nga xam ne que ne li baaxul temps bi moo koy génneel boppam moo koy seppi moom moo koy sànni donc aujourd'hui je pense que c'est bien que ñu am période bu parce que aussi bu amul difficulté du ñu mën a avancer il faut que ci difficulté la ñuy jógee pour mën a def jàngat donc difficulté yooyu aujourd'hui bu nga xam ne que ne industrie bi da koy traverser c'est pas seulement au Sénégal c'est un peu partout dans le monde am na ay maisons de disques yoo xam ne sax dañuy licencier ay artistes yu mag a mag donc li ko waral moom mooy que ne nu mu tudd dañu jógee ci benn période analogique dem ci beneen période boo xam ne que ne c'est numérique léegi tout est miniaturisé da ngay musique ni nga koy consommer moom mooy que ne da nga koy déglu ci sa téléphone wala nga dégg ko ci ay disques durs yoo xam ne que ne dafay tuuti donc aujourd'hui transition boobu moom mooy waral que ne dafay difficile transition boobu ñële peut-être à l'étranger dépassé nañ ko ñun dañu nekk ci yoon bi parce que peut-être que ñun ñooy mujj kii parce que ci dëkk yu
xawul am économie bu baax la ñu bokkul quoi donc loolu moom moo waral aujourd'hui difficulté yi métti lool mais moi j'ai confiance je me suis dit que ne avec surtout que affaire yi ni mu changé nii ak ministère de la culture tey acteur culturel lan ki teg boo xam ne ni que ne jànkonteel na ak problème yooyu yëpp xam na dund na ko donc parce que man je me dis que ni tout le temps quand il faut parler d'acteur culturel il faut parler d'un acteur culturel actif ak ñi nga xam ne dañu inactif ki nga xam ne ni que ne dafa actif dafa jànkonteel ak problème yi donc dinaa mën a am solution yoo xam ne ni que ne vraiment dafay adapté ak problème yi nga xam ne ni que ne kii bi waaw moom la culture bi di rencontrer. tey jii Ngoné mi ngi yore loo xamante ne moom moo di Prince Art bu ñu xoolee artistes yi nga xam ne ñoom ñoo fa génnee tout le temps dañuy wax ni macha allah ñoom ñooy nekk au top ndax actuellement boo xoolee nga jàngat bu baax a baax du question da dañuy wax les choses telles qu'elles sont. Pape Diouf albumam fu mu egg nii Aïda Samb mi ngi doog a génne macha allah mais mi ngi ci yoon bi ak yoo xam ne antérieur na ko lan mooy secret wu loolu xanaa du liggéey kese parce que ñëpp a ngi liggéey. bien sûr liggéey la ak option. option parce que ñun depuis très longtemps il faut savoir que disons ñun on a commencé très longtemps la musique. parce que mën naa ne que ni si la ñu juddoo parce que dañu juddu fekk sama si sunu ay maam doon ay waykat la ñu woon ñu judd ñëw fekk sama taawu yaay di jël disons récupérer kii boobu talent boobu jëm ko kii mu am ci mu yàlla defalal ko ci sutura donc de par là il faut dire que ne aussi talent bi nga am boo ko boolee ak gëm-gëm dafay liggéey bu baax da ngay am résultat donc ñun de par loolu dañ ko doon liggéey dañ ko doon ci sama papa il n'est pas disons artiste mais liggéeykat la sama papa ba à cet âge là dafay liggéey boo ko ne toogal nit yi da lu nekk ne non man mënuma toog donc aujourd'hui nous on a fait benn option boobu moo xam ne ni que ne d'abord dañuy cibler on cible pas n'importe quel artiste. On cible pas n'importe quel artiste on travaille pas avec n'importe qui il faut que quand même ñu xool artiste bi ñu xam ne ni que ne artiste bi tey jii buñ ci dugalee ñun suñu xam-xam parce que il faut savoir que la production musicale c'est pas uniquement de l'argent parce que xaalis ñi ko am tey mën nañ ko dugal ci musique bi parce que boo doon xool autant y a eu des gens yoo xam ne amoon nañu xaalis nekk ci distribution bi comme je peux citer quelqu'un comme ay ñoom Talla Diagne ay affaires yooyu dugaloon nañu xaalis bu bari ci production musicale bi ñu leen di delloo njukkal mais côté artistique bi ñoom xamuñu ci woon dara parce que du woon seen métier yéene la ñu amoon moom mooy que ne amoon nañu moyen financier dugal ko ci ba nga xam ne ni que ne jot nañu produire plein d'artistes ñun aujourd'hui peut-être que li nga xam ne ni que ne yàlla may nañu ko mu nekk un plus c'est que on a un peu on va pas dire on a beaucoup de moyens le peu de moyens qu'on a dañ ko boole ak peut-être le beaucoup de talent artistique qu'on a mélangé ko ak ñu ciblé ay artistes yoo xam ne que ni buñ xam na ne que ne buñ ci tegee suñu loxo yàlla dinañ ci mën a def sutura donc c'est comme ça on cible pas n'importe quel artiste donc loolu moom moo ko boo xoolee bu baax boo jëlee disons genèse u di nga dem jóoloo li nga wàcc tous les artistes qui sont passés par entre nos mains en tout cas c'est des artistes yoo xam ne ils sont pétris de talent booleeg ak ñun peut-être ce talent là bu nga xam ne que ne équipe la bu nekk derrière pour montrer le travail. dëgg la parfois xam nga am na artistes yoo xam ne dinañ am talent yéen di ngeen leen découvrir mais parfois tamit boo demee ci koñ yi ay quartiers yoo xamante ne peut-être yéen doo leen fa egg am na ay xale yoo xam ne dañuy bëri talent mën woy mais du ñu xam Prince Art et tout ça ñoom par exemple genre nit yooyu naka lañ mën a def ba intégrer Prince Art. man dama nekk ne aussi au-delà de li ma doon expliquer léegi yaa wërsëg. wërsëg moom mooy que ne xam nga tey jii peut-être disons su may jël par exemple ñaari nit Aby Ndour ak Aïda Samb ñooñu waruñu leen fenn parce que ñoo bokk benn deret donc da ngay xam naturellement que ces gens-là dañuy ay waykat lañu quoi parce que elles sont dans ta famille ou bien ils sont dans ta famille mais ñi nga xam ne ni que ni peut-être bokkuñu ci sa entourage disons par hasard ngay dajante ak ñoom ou bien nit moo lay boole ak ñoom ou bien nga toog des fois dégg rek ñu way peut-être mu def la dara quoi la plupart des artistes yoo xam ne ni que ni peut-être ñun am nañu liggéey ak ñoom noonu la ñu amee loolu peut-être wërsëgu yàlla la suñu borom moom mooy créer kii maintenant c'est vrai que Sénégal talent yi fi am c'est extraordinaire par exemple man si je prends un peu le cas de xale yi l'année dernière on a essayé avec TFM de faire benn émission bu tudd Sen Petit Gallé c'est-à-dire tu vois que ne da ngay gis benn xale boo xam ne ni que li yàlla def si moom peut-être sax defu ko si mag
donc moi je me tire chemin de vie la boo xam ne ni que ni des fois ci chemin boobu da ngay dajanteeg ki nga xam ne ni que ni mën na la yóbbu fu sori mën nga am aussi ñun aussi am na si suñu production yoo xam ne ni que ni def nañ ko ay artistes yoo xam ne dañu mën a way yoo xam ne ni que ni duñu miser si ñoom mais seen carrière du bënn li koy waral du parce que liggéey bi biñ ci waroon a def defuñu ko mais c'est parce que cette musique là nit yi kii wuñu ko quoi nu mu turati bëgguñu ko fii trop quoi donc loolu moo koy waral mu nekk rek Ngoné mi nga xamante ne nag dafay nekk ci lii di Prince Art war ko ci wàllu musique bu baax a baax di def liggéey bu am solo moo tax tey ji fête de la musique ñu ko doon recevoir fii ci plateau